Salut la famille, j'espère que vous allez bien gannaaw bu ñu leen nuyuwee jox na seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw na la wax ci Aliou Sall gannaaw bu mu génnee def sorti di yàq lu mel ni xamee kii di Mansour Faye ndax Mansour Faye dafa génnoon di traité ki nga xam ne ni Aliou Sall de traiteur ne moom dafa trahir ki nga xam ne nii mooy frère am di Macky Sall kii nga xam ne nii nag mooy Aliou Sall génn na di yàq lu mel ni xamee ki nga xam ne nii mooy Mansour Faye di def ay révélation yu garaaw a garaaw mais maa ñoo dugg ci sujet bi. dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi da nga wax ñu saxalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bi bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseil suñu vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci suñu chaîne ñu mën a seetaan suñu vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. objectif mais ba nga am sa mag mu nekk ngeen bokk ndey ak baay mu nekk président de la république di liggéey boo xam ne ñu bëri am nañ ci satisfaction te muy lu feeñ loolu doy na ma ndam te kontaan naa ci lool. am naa ci tamit ay naqar yu bëri waaye nit ki tamit du saa yoo toll am naqar rek génne ko fukki at ak ñaar kenn mosuma dégg may critiquer Macky Sall fukki at ak ñaar am naa lu bëri lu ma waroon a mën a wax ci ni ñuy doxalee parti bi wala ni ñuy doxalee réew mi wala comportement yenn nit ñi ma di ko muñ. loolu nag soo gisee ma ko doon muñ wala du ma ko wax c'est parce que déjà ñu ngi ma doon taqal ne damay gàkkal nguuru Macky Sall avant même 2012 coow li da doon am ci biir APR ñu ne waa moom de rakkam da ko trahir ndax mu ngi nii nekk ci opposition bi moom mu nekk ci poste à l'ambassade du Sénégal en République populaire de Chine kon wax yi ñu fi dégg fan yi du wax yu bees waaye xëy na léegi la nit ñeme génn di ko assumer waaye wax yu yàgg la parce que seen objectif moo doon fexe ba Macky Sall ku ko jege du nekk di déggoog moom parce que boo déggoog moom xëy na du yow rek yaa koy xelal du ñoom rek ñoo koy xelal. mais justement wax ci fan yi mooy bi nga ne génn nga Mansour Faye di Magu Marème Faye def interview ak sunu mbokki l'observateur yi ŋàññ li nga dem ci TFM toog fa ne génn nga APR nee na waru la te waroo ko woon def foofu sax faf. waroo ko woon waxee foofa du nga doxalee waroo ñu ko woon doxalee moom Mansour Faye ancien ministre itam. waaw moom sax xam nga wolof moom dafa bëri diplomatie waaye moom li mu wax mooy daanaka man traître laa damaa trahir suma grand frère. normalement waxu Mansour Faye moom waruma ci sax tontu ndax dafa mel ni mbaam buy ŋaax rek nga xam ne yàgg na ko def saa yu génnee làmmiñam saa yu waxee rek nit ñi ne daal di. tëj seen nopp yi su waxee wax musiba su waxee wax lu ànd ak reewaange su waxee wax loo xam ne amul richesse maanaam médiocrité ak wax ju superficielle ak wax ju yemul maanaam loolu la tàmmal Sénégalais yi ba tax na mënoon naa bàyyi mu jàll rek waaye nag dafa ma laal parce que su demee bay dugg ci sama relation ak koo xam man ak moom ñoo bokk ndey ak bàyyi moom mu nekk goro rek waroon na am seetantal tuuti wala mu am jom tuuti compte tenu de moom li ko Macky Sall defal ko ay ñoñam fukki at ak ñaar teraanga bu nekk mu am ko ci nguuru Macky Sall te dara waralu ko lu dul nekk gorom Macky Sall du njàngam du jomam du mun politique am du kàddoom gu jàkk du kàddoom gu rafet du mun liggéeyam kon nag situation bu mel noonu bu amoon waroon na am retenu bañ a dugg suma diggante ak Macky Sall ma fàttali ne Macky Sall man dama ko bëgg ngir yàlla jaral na ma def sacrifice yu bëri ku dem ba ne na ngay génn APR waaye tey jii Macky Sall bu taxawoon nga voteelaat ko kooku war nga xam ne trahirul Macky Sall waaye nag dama jàpp ne xëy na moom daf koo yomb muy ut beneen sant xam naa bëgg a tudd Mansour Faye Sall man nag yomb ma may changer sant ki ci changer bàyyi waaye moom xëy na yomb na ko bu ko neexee mu def ko ba pare tamit ma koy yëgal ne wàllu traître bi ma ko waxee daf ma métti lool ndax traître lu ñaaw la dama dem sax ba tijji livre état civil su may waajur rek su may maam xool lu tax lan moo war a mën a tax rek Mansour Faye mën a am sañ-sañ man Aliou Sall mu may tuddee traître xëy na da ko gis ci man wala su may waajur wala su may maam waaye bi ma tiddee livre état civil yooyu gisuma ci benn yoon trahison maanaam lu ñuy wax trahison wala traîtrise parce que ñaari moo la yu jege waaye yu wutee waaye ñaar yooyu gisuma ko sumay waajur gisuma ko sumay maam dama koy ñaan nag moom it travail d'introspection boobu ma def
moom it na ko def xool ci ay waajuram ak ay maamam xëy na daf ci am loolu moo tax ma mu koy tuddee waaye man lu sori traîtrise la lu sori trahison la parce que judduwuma ci loolu yaruwuma ci loolu xamuma loolu. mais ni nga koy tontoo nii ni koy waxee nii sa digg ak Mansour Faye dafa mel ni yéen ñaar kon bi mag yore nguur gi da ngeen doon maslaa rek waaye da ngeen yàgg safaanoo mel na ni su ma juumul am déet. man loolu sax moo ma jaaxal parce que Mansour Faye sequñu dara ki nga seqalul dara mooy koo xam ne nekku leen xarit waaye nekku leen noonu maanaam sequñu dara du ñuy fréquenté wu mosul dugg suma kër mosuma dugg këram mosuma am soxla ci moom nag mos na am soxla ci man benn yoon yónnee ma ay xale yu jigéen ne ma dafa bëgg ma dimbale leen ci marché communication ba ma recevoir xale yu jigéen yi boobu maa ngi nekk DG caisse de dépôt ca laa leen dàq ne du ma leen ko jox ndax coleen gu ñaaw gu ñu sol woon waaye man mosuma am soxla ci Mansour Faye donc mënuma comprendre moom muy am liberté di ñëw di ma wax ay wax yu ñaaw yooyu donte man am na lu bari lu ma xalaat ci moom ndax ay acteur public lañ mu yor ay charge publique am façon bu mu ko yoree waaye retenu laa amoon ak kerse ci Macky Sall ba tax na yenn yi du ma ko tudd mais jaar-jaaru Mansour Faye ci nguuru Macky Sall bokk na ci li gàkkal Macky Sall d'abord ci arrogance bu mu amee bu feeñee ci écran rek kanam gi mu ngi wone arrogance bu waxee yow xam nga ci dara jàkkaarloog naa yow nga posé ko question na mën a dala yóbbu kaso kon xam nga ne kooku du nitu dara mënoon naa tëb di ko wax géré na wàllu hydraulique Sénégal aujourd'hui c'est la catastrophe surtout ci li nga xam ne mooy hydraulique rural Sénégal li ñu xamoon mooy forage yi communauté yi di ko gérer état bi di ko financer ak communauté yi di ko financer ci gestion am la ñu jël concession yu bëri jox ko ay opérateurs privés yoo xam non seulement investiruñ ndox ma qualité ba baaxatul ba pare ñu nangu gestion bi jox ko ay privé man ma yàgg koo dénoncer ci biir. bon après ça aussi comité local de gestion yi tamit dafa bëri woon problème. non amoon na problème loolu kenn du ko wedde waaye li am léegi moom c'est la catastrophe ni ma ko waxee doon naa ko jéem a dénoncer sax ci biir waaye comme ni ma la ko waxee man APR suma kàddu amu fa woon doole lool. moo tax bu demee banaan ma day waa cercle restreint am na lu ñu warul def loolu daf may jàppale man mosuma bokk ci cercle restreint. loolu nu mu demee. Macky Sall sa mag fukki at ak ñaar mun naa la wax Babacar ñu jàkkaarloo. li ma def tête à tête ak Macky Sall ëppul ñetti yoon benn yoon bi fàtte naa lan la waaye ñaari yoon. attends Aliou Sall nga ni fukki at ak ñaar. fukki at ak ñaar de Macky Sall bi nga bokkal ndey ak baay. weetu leen ñetti yoon. weetuñu ñetti yoon man maa la wax lii ñoo weet nañ ñetti yoon waaye weesuwu ko li ci des lépp suñu gisee. ci mbooloo. mbooloo lay doon mbooloo famille wala mbooloo délégation AMS wala mbooloo APR wala leneen xëy na sax yeneen saa yi ma profité ci réunion tas. ma kar ko jéem a wax ak. mais loolu tamit. waaye fukki at ak ñaar laa la wax. wéetoo ma ak Macky Sall këram ñaari yoon laa fa dugg. mais loolu tamit Macky la de. këram ñaari yoon laa fa dugg loolu du Mansour Faye. du Mansour Faye Macky la dëgg la waaye li ma la bëgg a wax mooy bokk ma ci cercle restreint xam nga koo xam ne doo koy gis mënuloo bokk ci cercle restreint pourtant du bañ ko bëgg de ndax quand même man am naa expérience politique maa ngi politique depuis bi ma amee 15 ans yàlla def nag 2098 bi may commencé génn ànd jëf Macky Sall doon na ma déglu bu baax. boobu ñoom ñu bëri ñuy wax ni naan damaa trahir suma mag ñu ngi woon ci leneen ñu ngi woon ay Europe di def ay trafic diggante réew ak réew ba di ci am ay problème sax loolu sax seen problème la ñoom waaye maa ngi woon fii liggéey ak njàng moo ma surélé Macky Sall waaye comme ñenn ñi Macky Sall mooy seen dundukaay maanaam dañu mel ni sang si ci moom bëgguñu kenn ku koy wax dëgg wala ku koy wax beneen xalaat di ko jege ndax yaakaar nañ ne soo ko waxee dëgg mais la la responsabilité de Macky Sall aussi. lu tax mu doxalee ak yow noonu. Babacar Macky Sall bu reyoon nit sax suma mag la Macky Sall su ma gisul woon sax ñaar fukki at ak juróom il va rester Macky Sall suma grand frère. xam nga te moom it dafa mel ni xam nga dafa am ñoo xam bu ñu amee ñaari jabar benn jabar bi lakkal leen lool keneen ki lu mu wax rek mu ne waaw ñaari choix la ñuy am. soit dañuy maar ci affaire bi jabar ja leen lakkal ñu dagg sëy bi mu dàq ko wala ñuy wut jàmm ba nga xam ne jabar bi leen lakkal lu mu wax rek ñu ne waaw kële nag moom lu ñu mën a jël rek teg ko xam ne du kaas. daf la sacrifier. non mënuma wax sacrifice man maa ngi sant yàlla. non je veux dire politiquement ak dans la gestion des affaires publiques. non mënuma wax sacrifice. parce que amul daf la gënaleeg goro yi am déet. non mënuma wax sacrifice mënuma wax gënale mais li ma bëgg a wax mooy Macky Sall lépp loo xam ne dafa jëm ci Aliou Sall wala jëm ci yenn mbokk deret da doon préféré
teg ci tànkam parce que foofu xam na ne jàmm la fay am xëy na feneen fi nag mu xalaat ne du fa am jàmm moo tax ñoom lu ñu bëgg rek mu defal leen ko loolu nag yóbbu na ko ci ay problème parce que bu ñu demee sax ba doon hésiter ay troisième mandat c'est parce que ñoom loolu moo doon seen intérêt maanaam reste ci nguur gi. waa Faye Mansour Faye ak ay ñoñam laa mën a wax. parce que xam nga man nag ku ma tooñul du ma la bëgg a tooñ. man Mansour Faye moom ma tooñ moom lay tontu waaye comme moom moo wax waxu cercle restreint Mansour Faye ak cercle restreint ba muy wax laa wax ne. ñoo dugal Macky d'abord ci hésitation troisième mandat parce que loolu mooy li am ñun ñëpp ay observateurs. mosoo ànd ci troisième mandat mosuma cee ànd donte amoon naa discipline politique yenn saa yi bu ñu waxee rek ma wax waaye ñoom ñëpp xam nañ ko parce que xam nga boo nekkee président wala jege président di nga am information moi j'ai combattu le troisième mandat parce que dama yaakaaroon ne baaxul ci Macky Sall pourquoi parce que APR ni mu bindoo. mënuñu woon gàddu xeexu troisième mandat c'est pas parce que amu ci woon droit mais mënuñu woon gàddu xeexu troisième mandat doon nañu dugal ci musiba yoo xam ne baaxul ci Macky Sall baaxul ci man. wàllu report tamit bi ñu demee ba échoué ci troisième mandat am lu leen naqare lool man xam naa ne bokk naa ci ñi ñu mere lool parce que dañ ne bokk naa ci ñi ko sooke ñu jéem troisième mandat jàllul ñu bëgg a def ay report élection yokk 1 an 2 ans man dama ci opposé wu farouchement. xam naa loolu tamit sa mag la soxal de moo ne. non waaw waaye xam nga un président de la République un responsable il prend des décisions en fonction des informations yu muy am ak appréciation ak ñi ngay waxal yàlla nag def na période boobu doonul woon wax ni mu waree wax ak ñi ko jege loolu mooy la vérité aussi. man y compris. mooy yéen. dafa désolé waay. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii kii di Alioune Sall yëkkati na ko di rakk ci Macky Sall di traité ki nga xam ne nii mooy Mansour Faye di goro ci Macky Sall ndax gannaaw Mansour Faye dafa génnoon def sortie di traité ki nga xam ne nii mooy Alioune Sall de traiteur ndax gannaaw bi nga xamee ne ni Alioune Sall dafa wax ne bàyyi na parti bii nii di Benno Bokk Yaakaar Mansour Faye dafa génn ne ki nga xam ne nii Alioune Sall traiteur la dafa war ki nga xam ne nii mooy magam ndax waru woon bàyyi parti bi nga xam ne nii mooy Benno Bokk Yaakaar mais dañ leen di wax ñoom ñaar rek yéen a nekkoon ci nguur gi di def lu leen saf di yor seen passeport diplomatie yor seen xaalis yor seen garde corps di def lu leen neex ci réew bi sénégalais yi di souffrir faale woo leen tey jii nii nag bi nga xamee ne ñàkk ngeen seen pouvoir bu leen génn ci plateau télévision yi di jéem a régler seen problème de famille ndax gannaaw bi mu neexee yéen a àndoon doon lekk seen xaalis doon torturer yi nga xam ne nii mooy sénégalais yi ànd ceeg seen mag ak yi seen goro di Macky Sall tey jii nii seen nguur jeex na dem leen ngeen lijjanti seen problème di xaar en attendant ki nga xamee ne nii mooy justice def liggéeyam ndax ay poste lañ leen dénkoon ay ministère lañ leen dénkoon kon donc am ngeen compte bi nga xam ne nii war ngeen ko rendre sénégalais yi ñu xool yéen ni ngeen joree woon alalu askan bi xool alalu askan bi fan ngeen ko dugal ñu càmbar leen loolu mooy priorité bi mais pas seen problème familial sama gars vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.